ndeysaan ay naataango lañ Gane Diofane Gane a ngi koy faqat pour dugal ko rikam waaw ndeysaan Gane Diofane Toubacouta moom gis naa ko acca waaw jël na ko daan na ko Birame Mbissine Sene daan na Cheikh Ndiaye daan na Mayo 5 fois Birame Mbissine Sene nee na daan na ko 5 fois waaw waaw Gane Diofane arbitre sifflé na combat ba pause